bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. ñu mujjee ci dénkaane bi ci ku ñuy wax Uwaysul Qarani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li mu daan wax inni la ajidu nafasa rahmani min janibil yaman maanaam ci misaal xetuk suñu borom day mu may xeeñ ci wàllu yaman ci ku ñuy wax Uwaysul Qarani ci mu la woon joo tagal yàlla ku bér woon nit ñi dëkk ci àll yi ngir mucc ci fitna yi adduna danaa bokk ko suñu borom xamalee muy góorgóorlu di farlu ci jamonoy xilaaf ak Seydina Omar alayhi salaam Seydina Omar dafa dajale ñu bari daa di wax yéen nit ñi ana kan ci yéen moo dëkk Xiraaq ku ci dëkk Xiraaq na jóg taxaw am ñu jóg taxaw mu ne leen toog leen yéen ñëpp ku dul ku dëkk Kuufa rek mën naa toog ñu toog ba mu des ñu dëkk Kuufa mu ne ku dëkk fi nga Muraad mën naa toog ñee ci des ñëpp toog ba mu ne képp ku dëkk ci dëkk bu ñu wax Xarani mën naa toog kenn rek taxaw ku dëkk ci dëkk boobu rek mën naa toog kenn rek taxaw Omar ne ko ndax xam nga ku ñu wax Xarani yow yaay ci dëkk Xarani mu ne ko waaw mu ne ko ndax xam nga ku ñu wax Uwaysu ibnul Amiril Qarani mu melal ko mu ne ko waaw kooku day moom ab dof lañ ko jàppe ku jinne jàpp it lañ ko jàppe daanaka it bayima it lañ ko jàppe mooy ki gën a yées ci noonu it bi ko Seydina Omar laajee jëmm joojee nga xam ne ci Xarani yi dëkk kan mooy ci Uwaysul Qarani moom misaal moom ko ci dof mooy kooku de moom mooy ki gën a dof fa dëkk ba jinne lañ yaakaar ni sax moo ko sadd aw rab sax lañ ko jàppee ne ko mooy ko gën a yéesit ca noonu Seydina Omar daal di jooy jooy yu métti mu ne ko day lii ma lay wax day di dinaa yonent bi di wax ni ëllëg moom Uwaysul Qarani moom yi suñ borom dama ko ramm loolu toll ni Rabiha wa Mudar ñaari giiri arab lañ ñu wéy mu ni kooku day suñ borom dama ko ramm loolu ëllëg yawmal qiyaama mooy Uwaysul Qarani moom yi ku nga Xaram ibn Xayyaan ba mu déggee wax jooji Seydina Omar wax ko ba mu demee Kuufa ci la tàmbali di wër Uwaysul Qarani moom yi ngeen mën koo gis ba yàlla dogal mu fekk ko ci dex boobu ñuy wax Furaat ci digg bëccëg gi muy jàpp ak di fóot ay yéreem nee na ci laa ko xamee ci melo yu ma dégg kookee melal ko ci laa xamee ni kii la maa ngi fekk karaw gi mel noo xamante ni ak sikkin bi jékki na dayoo ma nuyu ko mu daa damay dellu nuyoo daa damay xool bi ma tàllalee sama loxo bëgg a saavanteeg moom nanguwut ma ne ko yàlla na yàlla yërëm yow Uwaysul Qarani te jéggal la lii lu mu doon bi mu ko waxee loolu mu daal di jooy jooy yu métti ne ko yàlla na la yàlla yërëm yow Xaram ibn Xayyaan naka nga nekk yow sama mbokk ak kan moo la tegtal ci man ak kan bi mu jaaree ci aw turam sax lam ko njëkk a wax mooy naka nga ma xame mu ne ko qaala nabba'ani al alimul xabiir suñ borom day moo ma xamal saw tur sama ruu ci boppam moo xam sa ruu moo tax ma wàqante ak moom ndax ruux yi ñoom dañoo xeetoo ndax aji gëm ak aji gëm seen ruux danañ xeetoo danañ xamante danañ bëggante te yàlla dogul sax ñu gise mu ne ko damaa bëgg it nga waxtaanal ma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan woo xamante ni danaa ko dégg ci yow ndax man day dajuma ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andu moo nit ak moom waaye gis naa nit ñoo xamante ne àndoon nañ ak moom jotal nañ ne ci moom it ay xaddis ndax Uways moom nañu musta gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yonent bi daal na feere ci moom loolu yi mu ne ko man day bëgguma nekk koo xamante ni day nekk kuy waxtaan
wala kuy aju ubbee wala aji àtte ndax yooyu yëpp damay bañ sama xol di génn jëm ci loolu ci adduna nit ñi di ma teg fenn foo xamante dana sabab may am genn rëy wala genn bëgg adduna ngir nit ñi waxtaanee may waxtaane ñoom ba tax ñu may teg fenn waaye nag damaa bëgg daal nga jàngal ma leen ni kay ayaatul quraan yoo xamante ni danaa ko mën a dégg ci yow nga ñaanal ma it dénk ma it dénkaane boo xamante danaa ko mën a wattu ndax kat man bëgg naa la bëgg ku tar te yàlla rek a tax mu bëgg la mu daal di jàpp ci loxoom ba te tefesug xoraat bi mu ne auzu billahi samil alim min ash-shaytaani rajim ñu waxee loolu rek ay rongañam tàmbalee tuuru mu ne ko li gën a dëggu day mooy waxe suñu borom subhanahu wa taala ndax mooy ki gën a dëggu waxtaan ci mboolem lees di wax wa ma xalaqna as-samawati wal arda wa ma baynahuma laaxibin ma xalaqnahuma illa bil haqq walakin aktharuhum la ya'lamun daal di koy wax ne ko suñ borom day nee na bind asamaan yi ak suuf yi ngir fo bindulee nit ci lu dëggu waaye nit ñu bari xamuñu kon suñ borom loolu yi mu wax ni ci beneen xaay aba asibtum annamaa xalaqnaakum xabasan ba leen yokk mukk dama leen bind ngir fo lam ca teg ku ne war na ko bàyyi xel wa annakum ilaynaa laa turja'uun waaye kenn ku nekk ci yéen dana dellu si man ba jàpp ni moom rek laa dundoon daal ci aaya boobu la tàmbalee ba yegg ca innahu huwa al-aziizul hakiim bu yeggee foofu rek ci lay yóbbu ko tab daal di tëdd xam fa Ibnu Ayyaan mu ngi dafa yaakaar ni sax Uwaysu dafa faatu mu ne ko Ibnu Ayyaan bi mu fekkee na ko Ibnu Ayyaan na nga xamante ni lay bisu ñëw faw da nga géntal adduna jëm àllaaxira te xamoo àjjana ngay jëm xamoo sawara ngay jëm sa bàyyi aadama faatu na sa waajur wu jigéen bi Xawaa moom itamit faatu na yonent yàlla noo li ñu yàgg-yàgg ci adduna mujj na ko gental Ibrahima xalilu rahmaan nga xamante ne moo doonoon xaritu suñu borom faatu na Muusaa mi nga xamante ni moo doon di yàlleeg suñu borom moom itamit génn na adduna Daawud mi nga xamante ne moom la suñu borom defoon kuutaayam ci kaw suuf moom itamit génn na adduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne mooy ngën gi mbindeef génn na adduna Abu Bakrin noonu nga xamante ne moo nekkoon xalifa jullit ñi Omar noonu mu ne ko Omar kat faatuwut mu ne ko kay suñ borom tàgg na ma ni Seydina Omar faatu na te gis nga Seydina Omar moo doon laaj mooy si moom yi ba kii ñëw di ko seet bi mu ko dénkaane bu bépp xamal ko limal ko ñu baax ñëpp ne ko ñii liñ doon baax liñ doon tedd ak fa leen suñ borom fekkoon ñoom ñëpp jëntal nañ adduna tuddu ñu duggati mukk ba ci Seydina Omar mu ne ko Omar de faatuwul ndax ba ñu ko woon mu faatu mu ne ko suñ borom tàgg na ma ni Seydina Omar faatu na nga xam ni man ak yow ñun ñëpp nañu limaale suñu bopp cooy dee ñi bi ma waxee loolu ci la julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko ñaan yoo xamante ni déggu ko ñaan yu suufee nii mu ne ko nag dénk mu ne ko maa ngi lay dénk bii dénkaane te na nga xam ne ci dénkaane boobu bii mooy téereb yàlla bi mooy ngirum ñu baax ñëpp di ngirum mooy gën ñëpp maa ngi lay koy dénk te di fi dénk sa bopp maa ngi lay dénk del fàttaliku dee te sa xol bu mu teqali ko fàttaliku dee mukk lu toll tartal xëy na di fa yaa ngi dund ci kaw suuf soo delloo na nga xubb saw nit te nga lay biire xeet wépp te yàlla rek a tax bul teqali ko mbooloo ñu jub mukk li feet lu toll ni benn xebre kon da nga teqali ko sa diine te doo ko yëg waxtu wu ne na nga bàyyi xel ne xamoo bul teqali ko mbooloo ñu jub mukk kon de da nga teqali ko sa diine ci lu dul nga di ko yëg te ëllëg da nga dugg sawara yawmal qiyaama baat boobu bi mu ko wax ne ko sa xol bu mu deñ di fàttali ko dee lu toll tarafatal xëy ni fay yaa ngi dund bu ngeen seet loolu suñu waxtaan li ci ëpp képp ku koy déglu la ci ëpp mooy mbiri ëllëg ak mbiri bis pénc ak mbiri yawmal qiyaama ndax loolu mooy liy sax mooy li nekk ci sunu kanam te kenn ku ci nekk mu ngi dox jëm ci su ko yëgee ak su ko yëgut bokk na ci li tax sunu waxtaan li ci ëpp ñu ci fàttali nit ñi loolu mooy liy dëgg te mooy liy sax te mooy mujjuwaay bi
kon kenn ku nekk ci noonu na xam ne ñu baax ñëpp muy yonent yi ak awliya yi mus ñuy dañ di wonloo nit ñi adduna ñu di bëgg nit ñi di won gannaaw adduna di jublu àllaaxira ndax àllaaxira mooy li sax ndax adduna kër la buy gent kon kenn ku nekk ci noonu na xam ne dafa nekk ni ci adduna te fu mu xëy ñu ngi koy gën di sori fu mu gën di ëllëg yoonu xiyaama bi fu mu xëy ñu ngi koy gën di jege kon nañuy fàttali ko ëllëg te di ko bàyyi xel te li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nit ki mu dund ni lay dee te ni mu dee ni lay dekkee wépp melo woo xam ne bëggunu bu dee dikkee fekkul te nañu ko teet te melo wépp ñu bëgg bu dee dikkee fekkul te nañ ca nekk te saxta noo ngi dénk suñu bopp te dénk ko jullit ñëpp kenn ku ci nekk na xool adduna ci bët bu doyee ndax lépp looy gis yéen bëgg koo yéem ci dañ la jëm bu dee nit la ci gental adduna la jëm bu dee matériel la ci ràpp la jëm bu dee lu yëkkati la ci suufi la jëm bu dee luy dund la ci dee la jëm na nga xam ne adduna amul solo te kërug ëllëg ji ni nga ko waxee kenn ku ci nekk fii nga ko koy tabaxe te nun kenn ku ci nekk sa kërug ëllëg nu mel yaa koy jëf ci sa loxoy bopp kon kenn ku ci nekk nañu góorgóorlu te farlu ci ragal yàlla te farlu ci maandu te farlu ci rafetal te rafetal suñu digganteeg jullit ñëpp bu ñu ëmbal suñu xol kenn lu ñaaw bu ñu wax suñu dàmm kenn lu ñaaw bu ñu jëflanteeg suñu sirit kenn lu ñaaw ku dut ab jullit sax te gàllankooroon suñu diine nañu rafetal li jëmale ci moom te yàlla rek a tax nañuy boole jaamu yàlla ak liggéey te lenn lu ci nekk ñu sellal ko bu baax ngir jëm suñu borom lu ñu suñu borom man di jox ci adduna bu ñu ko xool nañ ko dellowaat suñu borom ci gën a rafetini anam jërëgéen jëf yàlla na suñu borom may dégg ak topp te defal ñu tawfiix ak barke ci daraja rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. bul fàtte abonné bës kolos bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.